Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. ñëwaat nañ ci émission wu Bangu Jaaxle ci plateau bu yaatu bi di Kifne TV ñëwaat ci suñu ñaareelu émission fas yéene nuyu borom kër gi ci nu mu gën a baaxee ndax kat borom kër boo ñëwee ci moom danga koy jox nuyoo yal na yàlla yaatal kër gi te may ko ndam ndax télé bi kat ñaan nañ yàlla mu jëm ci kanam am kattan ak mën-mën bu ñuy ñëwee fii ndax bu bañoon kat duñu mën a yegsi di ñaanal doomu aadama yi ñuy seetaan di ñaanal képp ku ñuy seetaan di ko jaajëfal ci émission bi ndax kat internet yi moom jàpp nañ ci bu baax a baax ndax dañuy soog a door rek ñii ñaan yàlla ñu jàpp ci te ñu jàppale ñu yëf yi gën a jëm kanam te mu may ñu ci ndam ñi ñëw ci Bangu Jaaxle di wax doomu aadama yi ñëwaat nañ ci affaire sociale bi duñu noppi di ci wax duñu tàyyi du ci wax moo ñu tax a jóg te moom moo ñu ñor ndax wàllu social bi mooy li ñu waxoon keroog loolu moo ñu yitteel tabaski bi jot na doomu aadama yi soxla nañu fu mu toll nii waajur yi bari jaaxle nañ ndax kat njàqare mënta weesu saay boo xëyee bëgg dépense te amoo ko dara gënu koo metti saay boo xëyee bëgg loo sol te amoo ko saay boo xëyee bëgg loo jox sa njaboot te amoo ko yal nañu yàlla yokk sutura te yaatalal ñu yëf yi ba ñu am ndam ci kanam ci darajay Muhammad ñi ngi ñaan suñu borom bi saay bu xëyee joxe te gisuñu ko dégguñu ko moom moo nekk koo xam ne du tàyyi di joxe du sonn te saay bu ñu xëyee rek mu ñuy jox te du sonn di tàyyi kon dañuy ñaan suñu borom bi nga xam ne moom moo yor joxe yal nañu mayal boppam ñii ñaan yàlla moom mi am moom mi mën moom mi sàmm njaboot yi di sàmm yàlla may leen gudd fan ak wér ndax mag kat baax naa bàyyi ci dëkk ndax kër bu amulee mag kër gi day gent ñi ñaan yàlla ñu feebar ñi yal na leen yàlla may wér feebar yi kat dañoo bari te wute am na ñu tëdd ci lalu hôpital yi am na ñu nekk ci mbedd bi ñoom ñëpp dañoo feebar xëy na feebar yee wute rek te yal nañu yàlla may lu ñu fajoo yal nañu yàlla may wér may ñu sutura yal nañu yàlla musal ci ñàkk yal nañu yàlla musal ci xiif yal nañu yàlla defal jàmm fu ñu toll defal ko àdduna bi yépp defal ko mboolem jullit bu tëdd dañuy ñaan suñu borom bi yàlla yokk sutura bi ñu ñëwaat ci social bi di wax ni moom def na ko juróom-ñaari at waxoon na ko keroog ci émission bi njëkk xam nga ne juróom-ñaari at dama koy bantuwaat rek du benn fan du ñaari fan kon kooku bu ñëwee ba yegsi ba fii war nañ mën a xam moom mooy kan te wax nañu it moom mooy kan ñu di ko sant di ko gërëm di ñaan yàlla yal na ko yàlla yokk moo xam fa mu bëgg a yegg ak njabootam yal na ko fa yàlla yeggale ci darajay Muhammad ndax social kat yombut te benn loxo du ko def ñi yàlla yaatal seen ginnaaw yal na leen yàlla may xol bu ñu joxee ñi amul yal na leen yàlla mayal boppam ndax suñu borom rek moo fi nekk ki nga xam ne mooy joxe waaye nag am na ñu mu dénk teraanga am na ñoo xam ne yëguñu luy ñàkk am na ñu xamul ñàkk waaye ku xam ñàkk dëgg mos ko bu dee benn fan boo ko xalaatee rek soo tëddee doo nelaw am na ñoo xam ne ay guddee ngi nii nelawuñu ndax njaboot bu leen taxawu yaay amuñu yére am na ñoo xam ne tey ñi ngi xëy di làmb fu ñu amee kilo ceeb bu ñu togg tey ku ñëw ci man ne ma may ma ne ko naa mu ne ma kilo ceeb laa bëgg su ma ko joxee kilo ceeb dama koy yokk jaaxle ndax kat su ma ko joxee kilo ceeb boobu mi ngi xalaat nu muy defaate ëllëg lu muy toggaat kon xam nga bu ñëw wàllu social dañuy wax li nga xam ne dañuy am li nga xam ne tey bu ñu mënee am ku ñëw ne ñu kilo la bëgg ñu mun koo jox saako kon loolu moo ñuy gënal loolu mooy gënal borom mi nga xam ne mooy wax ci waxu social
ndax ñaan nañ yàlla kat kuy ñëw di ut si li nga bugg li boo ko mënta am lépp ndax lépp moom yàlla moo ko am ñun amuñu ko na nga am li nga xam ne rek dina la jëriñ même bu dee ay fan ñi ñaan yàlla rek doomu aadama yi ñi man ñi yàlla jox teraanga ñu ngi leen di ñaanal ñiy joxe yal na leen yàlla gën a yokk ba ñuy mën di joxe ñi amul it yal na leen yàlla may te ñuy wax borom miy def social moom nee na xeebul dara ndax tey am na ku xëy tey amul dàll bu mu sol am na koo xam ne tey bu ñu ko yëgalee xew tey muy sama moromu jigéen dara gënul metti ñu yëgal la xew nga gestu gisoo yére boo sol loolu metti na ci xol jaaxle mënut a weesu loolu say nawle fu ñu toog ñii say moromu jigéen nga bëgg a toog munoo toog bu ñuy waxee da nga lay ba génn ci ndax suturaal sa bopp xam nga ku sañoon doo àbbu sa morom ku boppam kon kenn du ñàkk kon ku sédd yaay ëppale waaye nag comme yàlla yemalewut moom mi yemalewut na te mu moom ndax moo yor lu yaatu li nag du ñun ñoo ko yor moom moo ko yor de te yemalewut kon nag moom la ñuy delloowaat rek di ko ñaan ndax am kat saxut waaye ñàkkit saxut ndax tey di nga am ba nga yaakaar ne doo ñàkk suñu borom xëy nangu ndax moo dénk day dénkaane rek suñu borom mayewul dara lépp da koo dénkaane léeg-léeg nga ñàkk ba nga yaakaar doo am mu xëy tuur la xéewal bi nga xam ne doo ko sa foogee ngay ne ndekete man mënoon naa am lii waaye lépp suñu borom lay doon ndax kooku kat moo nekk ki nga xam ne du sonn du tàyyi lu mu am rek jaami ñoo ko moom te doomu aadama yi dong moo leen tax a jóg ñett a fi am asamaan suuf géej moo fi am te lépp suñu borom moo ko moom te saay bu xëyee rek bu mu war a jox rek da koy jox ñu ngi leen di ñaaxaat di leen ñaan ci kàttanu suñu borom bi moom mi am moom mi séddale moom mi leen jox teraanga ndax yàlla kat moo joxe teraanga du ñun yàlla na kat bu defee benn loxo bu ko ci benn fekk see mu sakkan bu ko ci ñaar fekk see mu sakkan kon bu ñëpp defee ni moom kon maanaam bu nekkoon ñett ñoo amutoon kon xëy na dina am benn rek mooy des ndax ñëpp mënuñoo am waaye dina am lu tane ñi ñaan yàlla sutura yal nañu yàlla may sutura ndax kat toll nañ ci jamono ju metti joo xam ne yëf yi doy na waar waaye dañuy delloo borom bi rek ndax nit kat soo amul di nga jaaxle soo amul da ngay toog ci bangu jaaxle de boo ne tëddee sa doo nelaw soo xëyee di lekk sa xol bi di neex te yaa ngi xalaat ëllëg noo war a def xëy chaque jour di lijjanti loolu dafa metti ku mu dalu nag mënoo koo xam tey bu nit toogee di ko wax ku ko dundul mënoo koo xam il faut nga dund yenn métit yi pour nga mun a xam li nit ki di wax am na ñoo xam ne dunduñu métit ndax loolu nag du ci ñun du ci ñoom yàlla moo leen ko jagleel ndax teraanga yàllaa koy jox doomu aadama du doomu aadama moo koy jox doomu aadama déedéet teraanga day jaar ci loxo suñu doomu aadama jot ci yal nañu yàlla may lu ñuy jot li mu nekk ngëneel ak ndam loolu la ñuy ñaan nañuy yaatal yëf yi ndax doomu aadama yi jot xeebuñu dàll xeebuñu yére xeebuñu dara xeebuñu rido xeebuñu dara ndax kat tey koo jox bang mu toog am na ko amul bang pour fu mu toog am na koo xam ne amul ceeb mooy problème moom am na ñoo xam ne problème location lañ am na ñoo xam ne dañoo feebar bëgg a faju te mënuñoo faju yal nañu yàlla yokk sutura balaa nga koy xam dëgg méttit a ngi ci dëkk bi demal ci hôpital yi ndax na lii bu ko nit waxee doo bëgg dugal sa loxo ci poos génnee jox ko waaye nag boo tanewul nit ki doo ko def ay waaye na ci jaami yàlla yi jàpp yàlla lu mu am bari na jagleel na ko jaam yi
na ci jaamu yàlla yi jàpp. ñu ngi leen di ñaan di leen woo fu ngeen mun a nekk fu waay mun a nekk rek woo nañ la ci social bi. tabaski bi jot na jaboot yi bari jaaxle nañ xale xamul amut xale bu sañoon day xëy rek ne yaayam jox ma mu jox ko su sañoon day xëy rek mu ne bàyyi jox ma mu jox ma waaye nag yëf yi yombut ku yaakaar yëf yi dafa yomb rek daa fekk dundoo ko ndax xëy am daa neex suñu borom bi. am na ñoo xam ne tey bu ñu xëyee ñu ngi toog ci bangu jaaxle nag du lekk ak naan kese. am na ñu jaaxle feebar bugg a faju te fajuwuñu. am na ñu seen njaboot nekkul seen wet. am na ñu seen njaboot feebaru xel ñi ngi ci biti. te dina nekk yaay dina nekk doom dina nekk jarbaat dina nekk waajur. yal na leen yàlla firil seen xel yi ba delloo leen ci seen i njaboot. loolu rek la ñuy ñaan suñu borom bi. ñi feebar yal na leen yàlla may lu ñu fajoo ñi amul yal na leen yàlla Muhammad ndax moom rek moo fi nekk. ñii doyloo suñu borom bi di ko sant di santaat ñu ñuy seetaan ndax kat seetaan yomb ndax dangay bàyyi sa yitte pour seetaan doomu aadama dangay bàyyi sa yitte pour déglu doomu aadama kon na ñi ñuy déglu ñi ñuy seetaan ñi commentaire ñi ngi leen di ñaan yal na leen yàlla defal jàmm te boole ñu ko ndax fu jàmm am dëkk bi neex jàmm fu mu am rek mu neex yal nañu yàlla yokk jàmm te boole ñu ko yal nañu yàlla defal ndam fu waay toll fu waay nekk yal nañu am ndam ndax nag àdduna bi dafa toll foo xam ne rek jàmm rek lañu war di ñaan ñi sant ñëpp di sant ñëpp képp ku ci mun a jàpp doomu aadama lu ci waay munti def lu waay mun a am lu xam ne borom dina ko mun a soxla ci julli bi ndax di nga gis léeg-léeg ku am lu xalaat dara du oto mbalit ñëw rek mu bàcc ko ci oto mbalit bi léeg-léeg nga ñëw tuur mbalit nga xool yëngal bopp te xam ne ndeysaan am na koo xam ne bu ñëw di tuur si mbalit léegi bëtam tegu ci ndawal li day ne ay su ma ko jotoon ba raxas ko ay su ma ko jotoon wala bu ma ko mayoon xam nga xel boobu rek baaxul ndax tey yow di nga am ndawal di ko lekk ba ngay desal di tuur am na koo xam ne toog na at wala toog na ay weer xamul ni ndawal mel rawatina jamono ji nga xam ne cher na cher goo xam ne baadoolo yi mënuñu koo jot de baadoolo mënatul jot ndawal kon nag dañuy ñaan yàlla ñi nga xam ne yàlla may na leen bu ñu munta may doomu aadama yi xar ndax ñëpp kenn mënul am waaye mun nañoo am xool ñi nga xam ne amuñu ci koñ bi xool ñi nga xam ne amuñu ci dëkkandoor yi ñi rey même bu dee benn séddale leen ko ndax loolu mooy sarax bi loolu mooy tabaski bi mag ñi dañ daan wax yàpp tabaski de dañ ko daan rey di xool ñi nga xam ne amuñu ñi di leen ko sédd waaye nag jamono ji dañoo toll foo xam ne fu mu toll nii maanaam ku rey rek ñu ngi xool nu ñuy duufalee frigo yi ba mu fees di ci xaarale tam xarit xam nga nag loolu moom yal nañu yàlla yokk buñ ko lekkee tey yàlla xam ban at lañ koy lekkaat wala ban bés lañ koy lekkaat kon nañuy xoolaat li ñuy doxalee ñun jigéen ñi ndax ñun ñoo jaboot ñun ñooy jaboot yi nañuy moytu di tuur ñam nañuy defar ba mu baax di ko maye soo toggee leer na ne lii danga koy tibb di ko tuur nga la tibbal bool joxe nga la mayal munoo dëkk ci quartier te doo xam am na ñoo xam ne mënuñu ñaan seen ngor mayu leen ko seen ngor mayu leen ñii ñaan te gor bu nekk mënul ñaan de am na ñoo xam ne dee sax moo leen gënal ñaan waaye nag nañ ko dis nañu delloo yépp yàlla moom rekk a am ndax kii def social bi boo ñëwee bu dee 7 ans yi mu def social yépp da koo yemale ci biir këram kenn du ko ëppale kër kenn du ko ëppale kër kenn du ko ëppale matériel waaye moom dafa xool li nga xam ne moom ci boppam
li mu yor bariwut waaye mu ngi ciy sédd jaam yi mënoon na ko jëndee matériel dolli ko ci këram mënoon na koo jëndee kër mënoon na ko jëndee ay terrain teg ko waaye ca la mu am lu mu néew néew lu mu tuuti mu ngi ciy bokk ak nit ñi ndax boo nee li ma yor bariwut duma ci maye mbax boo bari leen ndax di nga maye nit ci li nga yor ci lu mu ndaw ci ngay tàmbale di maye ba keroog leneen di la ci fekk te boo joxee loxo bi ante di bañ a di xastante nañuy joxante ndax joxe kat moo neex suñu borom bi yàlla dafa ne soo joxee ma jox la te nit munoo am lu gën joxe jaamu yàlla yépp joxe ci gën joxe bu nekk nag joxe bu dëggu mu bañ a nekk joxe yi ngistal ndaam na ñoo xam ne tey buñ la mayee dëkk bi yëpp nañ xam ne may nañ la am na ñoo xam ne buñ la joxee dëkk bi yëpp nañ xam ne jox nañ la am na ñoo xam ne nag buñ la joxee kenn du ko yëg ku ñu joxit su bëggee tamit dinañ ko wone la mu joxe ku ñu joxit ci sutura ñu joxeel ko tam ci sutura waaye dañuy woote rek dañuy ñaan déglu képp ku yàlla mun loo rek woo nañ la ci julli bi di ñëw ci njàqare doomu aadama yi nga xam ne seen bëccëg metti na talu ñu def dara ñi ngi xalaat fu may jëlalee sama doom yére bii fu may jëlalee sama doom dàll fu may amee xar yaay di nga jënd xar wala papa di nga jënd xar waaw rek la lay wax xam nga waajur moom bu sañoon doomam moo fii gën waaye nag yàlla moo xam la muy jox jaamam waaye nag ni ñuy séddale di dimbalante ñi ñaan yàlla di ñaanaat nit ñi di doyloo suñu borom bi yal nañu yàlla may ndam ci li ñuy woote duñu xeeb dara lu waay am rekk nañu ko indil suñu woowee it dinañ ko jëlsi ak foo munti nekk lu waay am nañu ko indil suñu woowee it ñu jëlsi ko di leen ñaan di ñaanaat yal na yàlla yokk sutura yal nañu yàlla yokk jàmm may ñu gudd fan ak wér may ko bépp doomu aadama rekk dañuy ñaan yàlla jàmm ak salaam ak sutura ak gudd fan bu ànd ak wér ndax loolu mooy doxal àdduna bi boo amee alal te amoo wér amoo dara soo amee alal te amoo jàmm amoo dara lépp jàmm ko lal te yàlla nañ ko yàlla defaral moom moo nekk ki nga xam ne mooy woote jàmm saay bu xëyee jox ñu ko saay bu xëyee jox ñu jàmm ñi di ko ñaan moom rekk mi am yàlla nañ ko yàlla yokkal te defal ñu sutura di ñaan yàlla émission bi gën a yaatu di gën a yaatu ci kanam yàlla yaatal télé bi jëmale borom télé bi kanam ndax kat bu yaatuutoon du ñu xajal ba ñuy ñëw kon nag yal na yàlla yaatal télé bi ci darajay Muhammad yomb na ko mën na ko def ko ci njabootam ci kàttan suñu borom bi lépp lu muy am yàlla nekk lu gën ci moom gën ci njabootam te yàlla booleel ñu ko di leen jaajëfal ñëpp ñu ñuy seetaan di ñu déglu lépp luñ ci juum lépp rek luñ ci juum ñi ngi jég doomu aadama motut ku dul juum amut suñu borom rek moo dul juum moom rek mooy ku mot ñi ngi jéggalu ñëpp di jéggal ñëpp di ñaan yàlla kilifa yi yàlla may leen gudd fan ak wér di ñaanal yàlla mag ñi ci réew mi yal na leen yàlla may wér yal na leen yàlla may gudd fan te booleel ñu ko mag ñi baax nañ ci biir réew mi de mag ñi baax nañ fi lool nañuy ñaanal mag ñi gudd fan ak wér mooy tax ñi jëm kanam te yàlla nañ ko yàlla defal ci darajay Muhammad ñi ñaan yàlla sutura ci réew mi defal ñu jàmm ak salaam fu ñu waay mën a toll ndax réew mi kat neexut fu mu toll waaye dañuy ñaan yàlla fu ñu toll rek yàlla nañu yàlla booleel jàmm su amee rek dëkk bi dina neex ñi ñëwaat fekk si waat suñu waa ji di Mamadou Moustapha ñëwaat nañ ci moom encore
duñu tàyyi di wax ci moom ndax kat booy tàyyi di wax ci nit daa fekk defut lu baax mais kuy def lu baax doo tàyyi di wax ci moom. daf ñu ne woon keroog ci ay waxam moom dafa am ay produits yu muy defar produits yi di tudd abajada. abajada kat boo ko déggee mooy alphabétisation bu alxuraan fa mu commencé ak fu mu tàmbale kon na abajada la mu ëmb dafa bari. léegi nag moom mi nga xam ne moom moo defar lii di suñu pommade yi ak suñu saabu yi ak suñu frotté yi nañu ñoo wax lan mooy njëriñu frotté yi ak saabu yi ak diw yi. taabul baa ngi nii yànj na léegi nañ ñoo waxal ñun lan mooy njëriñu solo saabu beeg frotté bi ak diw yi bëgg nañ xam li ciy solo si ndax kat newoon nañu moom da koy liggéey comme na nit ki buy liggéey dalay tegal ci taabul bi nga gis li muy liggéey li. Mamadou Moustapha nuyu nañ la. waa fay nañ la soxna si di kontaan bu baax nag ci émission bi niñ ci ñëwaatee pour gën a leeral tamit la ñu waxtaane woon waa ñu ngi nuyoo bu baax. waa kay dégg ngeen ko ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal yàlla moom moo xam li mu bëgg ci teleem bi ci liggéeyam bi mu teg nii yàlla na ci yàlla def barke. yàlla na ci yàlla def barke ndax liggéey kat boo déggee ñu ne baax na barke bee tax kon nag yàlla na ci yàlla def barke defal ko mboolem jullit te képp ku koy jëfandikoo tamit yàlla na yàlla nangu barke beeg ñaan bi ndax nit ki kat buy ne damay def dara njëriñ la ciy ut. kon nag dañoo bëggoon a xam Mamadou Moustapha lan mooy njëriñu saabu bi ba pare ñu soog a ñëw ci yeneen yi. waaw di kontaan bu baax ci laaj bi di wax njëriñu saabu bi parce que saabu bi li muy dimbalee nit xam nga yenn saa yi doomu aadama bi day am lëndëm yu. léegi nag voilà mu ngi ne moo nekk ne léegi nag lëndëm yi nekk ci. laqatu ci yaramu doomu aadama bi tey bu jëlee saabu bi di ko sangoo moom day dem génne lëndëm yooyu ba yaramam bi set xam nga lëndëm yooyu day tax parfois nga bëgg a dugg ci dara mu të wala mu am ay kalkal wala nga bëgg a lijjanti yenn affaire xam nga wala nga bëgg nit ñi jublu la te duñ la jublu moom lëndëm yooyu lay dindi ba nga xam ne ni lépp loolu taxul woon sa digganteeg nit ñi wala sa digganteeg loo xam ne waroon nga ko dox te daanul woon antu moom loolu moom moo ko ci tax a jóg saabu yi. waaw. waaw dañu bëggoon xam saabu yi comme ni nga ko waxee lëndëm maanaam daal yow saabu yi maanaam lëndëm yi ñu ci wax dafa am wàllu alxuraan nga ko liggéeyee wala la ñu bëgg a xam parce que li nga ci wax dafa am solo lëndëm maanaam jafe-jafe doomu aadama yi lépp lu ciy jafe-jafe ci yaramu doomu aadama da koy dindi dañu bëggoon xam saabu yi liggéey bi dafa metti na wala dafa yomb wala lan la daal bëggoon nañ xam waaw. waaw boo xoolee saabu bi. am na loo xam ne maanaam lépp lu nga xam ne ni dafay dindi liggéey rek lëndëm boobu wala liggéey boobu nekk ci yaramam dafay dañ. waaw liggéey bi nag yombul parce que yi ngay dajale ba mu tax affaire yi baax loolu moo ci kiiwul. waaw saabu yi moom dañu bëggoon xam lan moo ci secret bi ndax saabu yi xam-xam la wala ndono la wala daal bëggoon nañoo xam parce que saabu yi yow li nga ci wax yëpp dafa bare day faj affaire yaram buy metti ak seytaane boo ko sangoo maanaam dina am leer bu nit ñi di gis ci yow loolu moom doy na waar de ndax xam nga ne loolu kéemtaan rek moo mun loolu te li nga ci wax abajada bi nga ci def abajada alxuraan la te abajada lu mu ëmb dafa bare ndax alphabétisation alxuraan la tey munoo mun alxuraan te munoo abajada bi dafa mel tey nga tàmbali français te munoo alphabétisation bi du mooy abajada bi kon nag dañoo bëgg nga wax ni ci abajada bi waaw abajada bi moom njariñam lu bari la waaw moo tax ñu liggéeyee ko secret abajada bi ngay wax ni waaw moo tax ñu liggéeyee ko noonu ba nga xam ne ni tamit lépp lu nga xam ne ni day metti bu doomu aadama bi daf ko am comme mettit bu ko jaaxal bu jëlee affaire bi bu ko diwee nii si foofu di metti da ngay gis ne loolu dafay saafarawu
waaw. mooy saabu. waaw moom mooy kii bi abajada bi. mooy abajada bi. waaw abajada bi moom loolu moom moo ko tax a jóg lépp luy douleur. mooy frotté bi. waaw kay mooy voilà mooy pomade bi. parce que abajada. alxuraan la. alxuraan dafa ëmb lu bëri. ñu bëggoon nga wax ni ci. waaw abajada bi dafa nekk lu am solo. voilà dafa nekk lu am solo parce que secret yi ñu ci def boo xoolee képp ku nga xam ne dafay damm maanaam mu damm ne xam nga nit ki day soxla di dem ay hôpital pour ñu defal la ay massage yooyu. waa kay mooy boobu léegi nag massage boobu ngay soxla tey booy diw foofu damm ni kii bi abajada bi da nga gis ne moom moo la koy maaseel ba pare da koy defee d'une sens boo xam ne nii yow sax di nga yëg ne carrément am nga soulagé ci tànk bi. voilà moom loolu moom moo ko tax a jóg même bu dee nit ki dafa am taab bi teew a wër boo ko ci diwee moom bu fekkul woon doo nelaw jamono yooyu da ngay nelaw. boo amee tamit lu mel ni kii maanaam panari. waaw boo ko amee tamit gis nga boo ko ci diwee ni takk boo fanaanee ba suba da ngay gis ne carrément loxo bi kii na waa kay xam nga temps yi passé dama gis benn nit bu ñëwoon fii ñu yabal ko ci man boo xoolee loxo bi dafa amoon benn pusa bu ci réer parce que yi mu doon liggéey xam naa ne foofu mu doon liggéey ab milieu bu xaw a dangereux léegi pusa bi dafa réeroon ci loxo bi mu dem hôpital gars yi wër ko ba sonn gisuñu pusa bi léegi ñu indi ko fii bi mu ñëwee abajada bi rek laa jël mu diw ko foofu. voilà fii pusa foofu muy jàmban nii te pusa bi réer foofu mu kii ko gis nga moom bi muy ñëw ba mu ngi def nii mettit bi jaaxal na ko ba jooy rek la dese woon te mag la mais bi ma commencé diw abajada bi noonu parce que man dama ko defaral benn mu diw ma commencé di ko bindal yeneen léegi bi mu diwee ba mu yàgg rek ma gis mu tekki affaire bi nii def nii loxo bi. waaw ma ne ko nu mu def mu ne ma non mettit baa ngi waay mettit bi mu ngi kii mu ngi dañ. waaw ñu continuer mu carrément mu def nii loxo bi après ma defaral ko ay kii mu dem bi mu demee ma ne ko ñu sa suba sa ñu déggante. mu ne ma hôpital nii laa jóge mais bi ma demee gars yi médecin bi bi mu tekkee kii bi bande bi mu ne dafa fekk puso bi ci kaw. waaw nga xam ne kon abajada bi bari na loo xam ne nii da koy def waaw. loolu leer na. léegi ñu bëggoon xam saabu bi. saabu bi nga def saabu say muy njëriñam. parce que loolu la ñu defal ci code bi. waa kay parce que saabu boo xam ne ni pour seytaane la day parce que lépp luy affaire seytaane rek boo koy sangoo moom dalay sori ak loolu. waaw yemul si loolu ay feebaru siti ak kurobët yi nii ak yi nga xam ne nii tamit ay picc la di ñaawal ay yaram nii wala nga am ay yoo xam ne nii dafay xaw a dalay indil yenn affaire ba sa yaram ni muy mel doo ci kontaan moom lii dafay éliminer loolu yëpp saabu bi moom loolu moom moo ko tax a jóg mais voilà mais boole waale nañ ci tamit luy dindi liggéey xam nga parfois nga faj dara ndekete day am lu laxasu si ginnaaw moom moo tax ñu boole waale si luy dindi liggéey nga xam ne bu dee liggéey la rek bu ñu fajee lee tamit bu si lee laxasoo tamit loolu dina mën a accompagner lii ba loolu wër. mooy saabu yi waa kay mooy saabu bi. saabu bi. waaw. mooy saabu tamit seytaane mais bokkuñu façon. waa kay. bii mooy pour ñam. voilà bii saabu la boo xam ne ni tey boo xoolee lépp luy ibbeeku ci yaramu nit ki. waaw lépp lu nga xam ne ouverture la ci yaramu nit ki. nit ki bëgg am ibbeeku. bëgg tamit lépp lu nekkoon ci yaramam mu dañ saabu bi daf koy def. waa kay te tamit day tax da ngay nit ñi dañ lay sopp tamit. kon maanaam daal bii ku koy sangoo. waaw. nit ñi dinañ la sopp. waaw nit ñi dañ lay sopp de. dina am lu muy def ci yow. waa kay. kon nag gars yi dégg ngeen ko. ku bëgg ñu sopp la saabu baa ngi nii. voilà mu ngi noonu dina ko gis de. mu ngi noonu. gars yi nee nañ. teg leen ñi gis keroog dañoo wax. gisuñu waaye tey daf ñoo indil firnde bi ñu xool. kon nag mi ngi nii. ku ci bëgg rek Modou Moustapha Ngom. ngay
jàkkaarloo. saaboom yaa ngi nii. te yemul ci saabu kese. dañuy ñëwaat ci leneen. dañuy dellusiwaat ci frotté abajada bi. frotté bi. dañu bëggoon xam. dafa yem ci li nga wax noonu kese parce que dama ci liir lu bari. da nga def fii lan pommade ak frotté. ak lan bu gaaw ci méttitu yaram. ak góom. bu tëw a wér. loolu yéeme na de ak góom bu tëw a wér. nga def pommade ak frotté. nga def contre les douleurs. et les plaies insoignables. kon nag ñu bëggoon nga leeralal ci loolu. waaw kay noonu ñu ko waxee noonu la demee parce que tey lii bu nit ki dammee damm bi tëw a wër moom bu ko ci diwee bu neexee yàlla dafay saafaraw waaw moom day saafara ay lépp luy mettit boo nit ki amee foo xam ne dafa neewi moom boo ko ci diwee bu neexee yàlla da ngay gis ne neewi boobu day reesaat te voilà maanaam góom bu tëwee dafa bëri façon. voilà góomu robaale la wala lan la. voilà loolu moom mooy góomu robaale. waaw boobu moom lu tëw a wër rek moom góomu robaale la. moo tax boo ko jëlee utiliser ko ci góom yooyu bu neexee yàlla da ngay gis ne commencé naa am saafara te bu ko wëralee tamit du fa bàyyi cicatrice. maanaam bii da koy faj. waaw moom mii da koy faj. waaw dégg ngeen lool de. bii mooy abajada frotté abajada bi. góomu robaale. ñëpp xam nañ lu ci métitam. ñëpp xam nañ lu ci coonoom. tey nekk na loo xam ne tey boo bëggee dem say biir nawle sax. problème la. parce que neexut a doxantoo. neex a génn. kon nag yéen mi dégg loolu frotté baa ngi nii. li faj dafa bari. mi ngi nii. yéen ñëpp gis ngeen ko. ñu bëggoon xam Mamadou Moussa ñaata at yaa ngi defar produit yi. waaw lii moom mën naa leen ne nag yàgg na lool. waaw yàgg na parce que bu njëkk ba mën naa leen ne produit bi rek lañ doon defar mooy abajada bi. waaw moom kese lañ doon defar mais biñ demee ba mu yàgg xam nga àdduna moom looy gën a dem rek sa expérience day gën a dox si yeneen i affaire waaw si ngay mën na ne pourquoi pas lii ak lii mënuma ko see boole. xam nga booy débuter tamit maanaam moyen bi ngay am. pour mën ko defar du demee noonu mais boo demee ba ci kanam après yow da ngay gis ne am na yeneen i moyens yoo xam ne mën na la permettre ba nga mën si boole yeneen yi nga xam ne nekkoon na ci yow expérience te nga war ko defar. li ma la déggee. voilà. booy liggéey dara. chaque jour da nga am ci expérience. voilà da nga war a am expérience ci li ngay liggéey xam nga di gën a améliorer loo xam ne ni tamit dina mën a dimbali doomu aadama yi. lii karité la de. waaw loolu tamit karité la. karité la. waaw fi gisaatam karité seytaane. voilà. karité pour kanam. voilà. kon nag bëggoon nañ nga wax ni ci karité bi tam lu mu mën a faj. voilà mu ngi noonu mooy njëriñam. voilà suñu paree nañuy jóg a ñëw xool nag. voilà leneen. voilà boo xoolee karité bi xam nga parfois da ngay gis nit ku si nekk karawam parfois mu am karaw yoo xam ne ni day war a mën a sax normal te du sax normal am ay heure xam nga lii day dox ci loolu lépp lu nga xam ne feebar la ci bopp wala mu nekk sax picc yoo xam ne dafa nekk sa kanam nga mën parce que mën nga ko diwoo mën nga ko diw sa bopp. mën nga ko diw ci yaram bi. voilà mën nga ko waa kay mën na ñaar yooyu yëpp boo ko defee moom da ngay gis ne carrément loolu nga xam ne ni moom nga doon jàmbat ci say karaw wala nga ko doon jàmbat ci sa yaram loolu da ngay gis ne dafa. luñ ci am rek xeeb ko. waaye da nga ci wax lu intéressant. da nga ne mun nañ ko diw ci bopp. mun nañ ko diw ci yaram. kon gis ngeen ñeneen ñi mooy karité bi. nee na mun nañ ko diw ci yaram. mun nañ ko diw ci bopp ndax képp am heure wala ndox mu si bi wala tache bu nekk ci sa yaram bi. kon nag karité bii dañ lay jox. boo bëggoon xam Mamadou Moustapha yow lii ngay liggéey nii ndono la wala xam-xam bu la yàlla jox la wala mu bëggoon xam. lii nii da nga tëb rek def ko. wala dañ la ko jox. wala daal bëggoon nañu parce que nit mënoo xëy rek def dara te amoo foo ko jëlee. lu war la mooy li ma jotoon a expliquer ci kii bi rek ñu am luñ ci indiwaat tuuti rek. mooy boo xoolee man mi électricien la waa rebobinage xam nga fii li amul lu ma ci mënul nag lépp lu ma ci bëgg a defar wàllu bobinage wàllu électrique lépp lu ma ci bëgg a defar mën naa ko ci def. voilà yooyu dañ ci doon taxaw mu leer nañu ñun daal
xam nga jamono yi nga xam ne góor gi daf fee nekk ñun lii xamuñu si woon dara parce que mënuñu ko woon. voilà moom moo ko doon def di dimbali doomu aadama yi fu ku ne la doon dimbali. waaw demoon na dem ba gis nga day dimbali nit ñi buñ ñëwee da leen di batale ñeneen ñoo xam da leen di jox xam-xam sax ne leen yéen de dimbali leen ñi ngeen nekkal. def na ko côté Casamance def na ko côté Pekes def na ko Tëngéej def na ko fii nii côté Dakar xam nga. waaw ñun suñu cosaan mu ngi nekkoon Mbeewaan. waaw. voilà moom foofu la nekk voilà. léegi nag foofu la jóge ñëw Tëngéej bi muy ñëw Tëngéej boo seetee Tëngéej ay ñax rek ñoo fa amoon ci côté bi mu nekkee woon ci Colobane xam nga moom mu nekk fa moom kese xam nga voilà moom kese moo fa nekkoon di fa nekk di fi def ay turu yàlla di def turu yàlla ba nit ñi fekk si ko xam nga tey boo xoolee tey am na si ñoo xam ne si nit ñi ñuy seetaan am na ñoo xam ne xam nañ ñoom fële bu ñu demee Tëngéej mbooloo mi ñu fay fekk ñoo xam ne ni chaque année dañ koy fekk si bu nekkul ñetti yoon ci année bi mën na sax lu ko ëpp waaw ñoo xam ne ni tey moom moo leen tàggatoon dimbali leen jàppale leen xam nga ba tey ñoom bi mu fi jógee ñu koy fekk si waaw. ñu bëggoon xam lii ñaata at yaa ngi koy liggéey. Modou Moustapha parce que. bëggoon nañu xam kii produit yi ngay liggéey. depuis ñaata at nga ciy yëngu. loolu lañ bëggoon xam. waaw lii moom mooy kii bi ma expliqué maanaam kii xam nga kii nii laa njëkk a defar. mooy frotté bi. waaw frotté bi laa njëkk a defar mais lii man bi ma ñëwee Kër Massar xam nga Kër Massar moom 2009 laa fi ñëw. waaw bi ma fi ñëwee 2009 tamit taxul woon yii fii laa boobu maa ngi fii Kër Massar. waaw boobu Kër Massar Kër Massar gi ma nekk laa commencé defar yi waaw kay si laa commencé defar saabu bi ak karité bi. léegi ñu bëggoon xam. yow lii ndono la wala xam-xam bi la yàlla jox parce que li nga ci wax dafa bare. parce que wax nga ci affaire seytaane. wax nga ci affaire góomu robaale. maanaam daal saabu yi ak frotté bi ak karité bi li muy faj dafa bare. te bu yaatalal ko nit ñi ñu mun a xam. képp ku ci soxla après ñu xam fu ñuy jaar. voilà boo xoolee affaire bi mën naa la ne man mi yàlla moo ma ci dimbali ndax góor gi parce que góor gi tey mën naa la ne tey luñ ci xam rek moom moo tax ñu xam ko parce que lii ñun wax dëgg yàlla xamuñu ko woon. waaw mënuñu si woon dara xam nga mais xam nga parfois nii da ngay jékki-jékki bu la yàlla bëggee ne di nga def lii doo ci mën dara foog nga def ko xam nga bi ma toogee ay jamono xam nga am na nag yoo xam ne yow da nga koy gis nga xam ne non lii am na loo xam ne yow si kanam day voilà di nga ko def xam nga boobu tamit xam nga góor gi moom ñun lu mu dem am na si loo xam ne nii ba léegi mën nga tëdd nii nga gis ko mu ñëw ne la lii ak lii ak lii da nga koy def. koy def nag xam nga mën naa la ne feebaroon naa fi feebar bu yàgg mën naa la ne si feebar boobu toog bi ma toog noonu xam nga metti woon na nag parce que booy toog nii te doo yor xam nga feebar dal la nga am ay jaboot xam nga loolu dafay metti mais loolu yëpp tamit mën naa la ne affaire yi liñ ko bëggoon a maanaam ab genre jàngal la waa kay. voilà foofu daal laa ko kiiyee daal ba nga xam ne ni ma commencé di ci am ay expérience xam nga di mën a xam ne lii mooy def lii xam nga commencé nag di ci dimbali ay nit ba nit ñi sax dañoo defoon ne woon man mii ni ma lii da leen doom jaaxal. maanaam yow daal su ma la déggee. maanaam daal xam-xamu paa bi daal moo dellu siwaat ci yow. waaw am na ci as tuut nag lu ma si may waaw. lim la ci may waaw. bu ko xam jafe saabu yi boo koy defar ñaata temps lay def. waaw lii moom wax dëgg yàlla dina jël temps. dina jël temps de waaw parce que ni nga. waa kay parce que ni nga ko mën a defee ba nga xam ne day mel nii nga bëgg moom temps la. waaw parce que dafa am yoo xam ne nii tam foog nga dajale ko. pour loolu mën a tax mu mel yow ni nga bëgg. maanaam produit bi koy defar waa kay. produit bi fa jafee am wala. non produit bi mën naa la ne mën na am léeg-léeg lu jafe mën na am léeg-léeg du jafe
xam nga yow yaa koy defar daal. waa kay parce que secret doomu aadama bi la voilà mu ngi noonu kon nag Mamadou Moustapha wax nga lu am solo saabu yi ak karité yi ndax lii mooy karité yi lii mooy saabu yi ne ñetti façon laa fi gis bii laa fi gis ngeen ko ni ak bii moo nekk ni ak bii mooy ñetti façon saabu yi benn doo teg sa morom bii nii lu muy faj maanaam bii nii mooy pour ñam moom mooy ñi nga xam ne dañoo am feebar mooy bii robot bii mooy ñu seen yaram bi waa kay ak moom ouverture lay def ouverture lay def di liggéey bii nii mooy boobu moom mooy dindi yaram yu metti xam nga ak dindi liggéey kon gars yi ñuy seetaan dégg ngeen lu Mamadou Moustapha wax saabu yaa ngi ni kurate yaa ngi ni am na pot yu mag am na yu ndaw ki nga xam ne dooleem foofu la yem bu ñëwee dina am ki nga xam ne bëgg na tamit dañuy joxe numéro yi rek ndax numéro yi sax def na ko ci saabu bi moo nekk nii 77 822 10 86 77 822 08 01 mooy numéro bi moo nekk ci saabu kon ku la woo ci numéro yi dina la jot kon nag gars yi dégg ngeen loolu bu ngeen bëggee ma bamtuwaat ko numéro yaa ngi ni 77 822 10 86 77 822 08 01 kon gars yi gis ngeen ko dégg ngeen ko ñu ñëw ci service commercial bi képp nga xam ne bëgg nañu jàllaleel la yaa xam ci li nga bëgg ak li nga am xeebaluñ la ko soo ko indee ñu teg ko ci table bi jàllaleel la ko mu mun Moustapha li nga wax fi am na solo parce que am na doomu aadama yoo xam ne soxla nañ tey ñu gisul fu ñu koy jëlee nga yàgg koo defar nag yàgg koo tënk am nga doomu aadama boo defal da ngay yaatal pour ñëpp gis ko parce que tey man xaw ma ni lii danga koy defal te yàgg nga ci kon nag gars yi dégg nga li mu wax yàgg na koo defar kon saabu yaa ngi nii karité yaa ngi nii pommade yaa ngi nii képp ku ci bugg rek boo ñëwee joxee wootee ci numéro yi di nga jox ko ak Mamadou Moustapha mi nga xam ne moom moo koy defar kon ñu leen di jox numéro service commercial bi 33 959 38 07 33 959 38 07 mooy numéro service commercial bi ñu lay jaajëfal Mamadou Moustapha di la sant di la gërëm ndax ñëwoon nañ ci émission bële nga wax nga ñëwaat ci biir nga leeralal yomb na nga di ñu ko defaral waaye dañ leen ñaanal yaa xam ci li nga bëgg na la ko yàlla defaral ndax social bi kan njëkkeewul kon ci yow kon ci sa papa la njëkkee woon kon moo tax li ñuy wax nit ki lu muy tàmm rek yàlla nay nekk du gën mu di ko def ndax nit lu muy roy yàlla nay lu baax kon yow danga ko njëkkee ci sa waajur yi moo tax nga mën a def social kon nag yàlla na ko yàlla gën a yaatal ñi ñaan yàlla barkeel saabu yi ak pommade yi ndax képp ku ci jënd rek yàlla ci gis boppam moom la ñuy ñaan di leen jaajëfal yéen ñu ñuy seetaan di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen wax ba beneen yoon incha allah rabbi ci kàttan suñu borom bi moom ñu mun moom ñuy maye moom ñuy joxe kàttan ak mën-mën bi ñu teewee te yàlla nañ ko yàlla may ci dara jay xam ne boo leen ñu ko